أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq yal nañu yàlla boole jéggal mbokk yi di wax ne desiwaat nañ rek ci suñu gan gu tedd gu màgg gile di fàttali suñu bopp rek di leen fàttali di wax ne weeru koor bi dafa am ñaari farata yu ci nekk yoo xam ni mooy al niyatu wal imsaaku mooy yéene ak jàpp nag ak yéene moomu mooy li nga xam ne il faut nga def ko nag ci koor gi comme exemple koor gi mu ngi ñëw yegsi na nga ni fas yéene naa woor weer bi yépp boo ko fas yéenee woor kon jarul toujours nga waxaat déedéet comme que fas yéene ngaa woor weer bi yépp rek fekk dog ñëwul bu fekkee ku mel ni jigéen ngànt ñëw na mu dog su boobaa buy commencé waat dafay yéene waat waaye bu fekkee ne dogul benn yoon nag yéene boobu mu yéene woon ci commencement ba rek baax na macha allah kon yéene boobu mooy nga fas yéene nga préparé ne weeru koor gaa ngi nii ñëw na li ma ci fas yéene mooy lépp luñ ciy tere dinaa ko bàyyi waaye lépp luñ ciy def digle dinaa ko def lu mel ni soo xëyee ci koor gi boo wooree ba pare lépp loo xam ne bokk ci bu ko ci boole lu mel ni lépp lenn loo xam ne dafay da ngay dugal dara lu jàll ci mbàq li loolu na nga ko moytul bu baax te mbàq li xam ngeen ne am na ay place yu bari yuy dem ca mbàq ga li ma ci mën a tudd lu mel ni gémmiñ gi wala bakkan wala bët mën na jàllale dara mu dem ca mbàq ga kon loolu yëpp na nga ko moytu bu baax a baax a baax a baax lépp luñ ciy tere daal na nga ko bàyyi waaye tamit lépp luñ ciy digle tamit na nga ko defal na nga ko def comme lu mel ni al imsaak mooy nga fegu nga moytu sa bopp tere sa bopp ci lépp loo xam ne lañ koy tere ci weeru koor bi exemple tey jii xam nga weeru koor gi moom nee nañ la na ngeen moytu seen soxna yi wala na ngeen moytu seen borom kër yi ci bëccëgu nag weeru koor bi mais boo fekkee ne dem nga ba dog moom lu la neex yaa moom sa bopp nag waaye tamit soppaat nañ ci koor gi tamit pour ngay xëdd am na ñu bari dañ naan mënuma lekk dara suba teel gi déedéet il faut nga jóg góox bu dee góox ndox sax nga jóg def ko ndaxte suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaxaru fa inna fi saxoori baraka nee na dee leen xëdd ndaxte xëdd am na barke kon yow mii tëdd naan mënuma jàll dara ci fajar gi da nga jóg suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon sunna la pour nga jóg nga xëdd encore tamit na nga yéexal xëdd bi na nga koy yéexal ba nga xam ni li des ci salaatu bi bareetul noonu waa kon dañoo bëgg nga yéexal xëdd bi waaye tamit dañoo bëgg nga gaawantu dog bu jotee rek li ngay def mooy nga dog bala ñuy nodd fekk heure bi jege na nga dog te dog bi tamit ñu ngi sopp nga dogee tàndarma benn na tóol benn wala ñett wala juróom na nga ko dogee te encore bala ngay dog mbokk yi na ngeen ñaan parce que heure bi ngay woor jamono ja ngay dog loo fa ñaan rek sa borom daal da koy daal di nangu na nga ñaan bépp soxla boo am ñaanaaleel bépp jullit ñaanal njaboot gi yépp ñaanal réew mi yépp nag ba pare nga wax nag allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu bii nag daf cee gën a gàtt rek waaye ay ñaan yu bari la waaye comme que bii gàtt na ñu jox leen bii ngeen di ko ñaan bala ngeen di dog kon bala ñuy dog danga war a ñaan ba pare soog a dog kon mbokk yi na ngeen moytu bu baax a baax a baax am na ñoo xam ne ñoom moom koor gi moom bu ñëwee ñu woor nit ñi woor nañ rek nañu woor wala boog su ma neexee woor wala su ma neexee ma bàyyi du noonu de gis nga bu fekkee ne muskàllaf nga yow togg nañ la jëf commencé nga am bàkkaar bu koor gi ñëwee nga toog ne tey man dama sonn bañ a woor na la leer na benn bés boobu nga dog ñaari weer nga ko war a fayee te ñaari weer yooyu boo ko dee fay doo ci dog benn fan wala nga leer juróom benn fukki miskin kon xam nga lii mooy daan yi nga xam ne moom lañ lay daan yow mii war a woor te wooroo naan awma envie woor da ngay am envie woor wala nga bañ a am envie woor loolu li lañ leen di daane ñoom ñi nga xam ne dañuy woor te seen teeyaayu bakkan dong moo tax ñuy bañ a woor beneen bi mbokk yi na ngeen moytu bu baax jegante laalante ak seen borom kër yi wala borom kër yi di laalante ak seen soxna yi ndaxte boo gisee ma wax lii am na ku ñëwoon mu ni ma man de sama borom kër dafa may laaj sama bopp ci koor gi mënuma ci dara damay wax a wax ba bëgg a dee mënuluma dara jaral na ko ñu xeex ba nga xam ne ànd nañ
te loolu nag man xaw ma nan laa koy defee lenn de maa ngi leen koy xamal képp ko xam ne ànd naag soxnaam li ma wax sànq rek de ñaari weer nga koy fay te ñaari weer yi boo ko dee fay benn bis doo ko ci dog wala nga leel juróom benn fukki miskin mbokk yi nañ leen ragalaat yàlla bu baax a baax a baax a baax kon tey lii leen leen indil incha allah ñu ngi ànd ak yéen ci weeru koor yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu